Aleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki jullit yi yéen ñi ñuy siifur si Baye TV tey nag ñu ngi ànd ak yéen fii nga xamante ni mooy Gandiaye alxalifa Cheikh Baye Wall war fi ñëw gane si ki nga xamante ni mooy almuxaddam Oustaz Lamine Gueye nga xam ne kenn la si ñu nekkal fii si Abdou Barham ngeen gis taalibe yi niñ génnee di tertu ki nga xamante ni mooy alxalifa ak mboole muxaddam yi yéen a ngi gis Cheikh Abou Diouf di mag si Cheikh Barham Diouf ak mbooleem taalibe yi ñëpp rek génne neen parce que ne tertu alxalifa Cheikh Baye Wall fii nga xam ne mooy buntu Gandiaye incha allahu rabbi ñu fexe ànd ak yéen rek lépp loo fi ruusee ñu dëgtal leen ko jërë ngeen jëf